galon natukan wangi yak gantax gi da mu ñuy def xana ñaan yalla rek bu ma ñu taw bari ta bawal bu suñu jigi mëna nat man de dama yaakar ndaw reew yi dañu wacc seen waso waye bay dam dama yaakar ni soppi nekkine warna kep kuy dooma adama ndax beut xelmatina waref lami nam kalam xel di xalat waye nak xol di xaju dekk waye di mab garab yi di de ndax defi dooma adama yi tisa waji ya degg de buñ del won ci lum ci lu mam nekkon hmm xamni nepp degg ci daño roti wa tisa waji ya degg de nu melat ay sentu len no xale ci dekkum jor ya moy fatali dem de son sama ndi jay sax ñewna mom lay dem may ndox ni sax kon te ñoo dem nuyu wala ko bala ma do ko batay waye xalé mom ken mënu ci ñom len ñu deugël ko té bon tawaté ñoy son rek ak naaju ci buru wi naan bi dug yeen nga am jam ci sant yalla bu baax li de bëgg na ci mom ndax heure wima nekké toja sama xel day dal té mënon na fa nek duma fa yendo jam waye jam ji ngeen am fi motax bama mëna nek tolya wax deug yalla de contant na ci seen and bi torop di jaay wax deug yalla mat mi awma fayam bam duggé ci kër gi batay defu fi waxu fi lañ koy xolé mi ngi top sama tank luma ko wax mu def buma ne ko bayar mu bay buma ne ko defal mu def mat mi ma amul fayam ndax tan di jaay suko neexon def ni xalé yi di def ñew tapas ma isubar ci kër gi te bu boba kat yow rek nak lañuy sonal mais nit ku bax nga ni bëgguma torop man mi nga xamni magam la mënon na ñew tay dima tongu wala mi indi ay histoire ci kër gi te bu boba tamit du la neex mom daal uma fayam sama ndiyaay bëgguma la sax yalla bu la dé dox da faat mi mo wacce ci kër gi ba nekkal ci jappé na ma rek jappé mu su ko neexon def na nit ñi lay def jappé mu jëm ñu hero ko ngaayo ta boba do am jam ñun duñ am jam mais def ko daf ma yene lu baax bu genné ci mbéd mi sa gëstu baax daan mat motax dama koy sante diko gëreum ah bu dédé ma seen borom kër ginnani kër gi di ngeen fi jur lu baax seen and rafet na andi jaay yow ya baax rek yow ya baax rek ndax bu la neexoon nga am sa ñaari soxna te do leen yamale waye defo lolu ndi jaay da nga ñoo jël nga yamale ñu ba fu yamale ñu
ñun kay def ñu rudul rek contane rek dila ñaanal rek nga yag fi lool sunu kan contane ñu ah man kat ma ngi juk dem ndax takusan ga ngi dug ci mbacke lan wara ñaanal soxna te ken waruma ca jitu ñun sax ndija dañuy dem all bu ñu la taxani da ngeen ni dem all wa dem leen gaaw bo la ngeena gudde jalla ca temba mo defal la ci ndox xamna gunuori la rek Adam waaw sa fimi bi dina yakku de ah xam nga ni man ben loxo la te keur ga lu fa de mako ray li def ko ci toli dina ko ci def xamna am xey sax lay ñaan ñaan lako ñaan ko soora boba mo ngi fa day mako ray Adam gis nga li motax mag ñu ndek ni di téla jël soxna parce que suñu as bi ñu am dem ba tol ni amuñu kuñ aw suñu toli dam li ñaaw na wax nga deug de wa yow soora sax dam dogu mo la de man mi de di don gone gu ndaw bama deme don gone gu ndaw la da andak sa bay ba legi da dan ta tol ya wara gis nga demon nit ki mom lo beug rek lool la de ani yo sama tol tarka la sante yalla rek xamna nak wax bu dama koy yaa ndax sama yaram da xawa jagadi limay sante dal faaw ma keur ga xamna choona gi rek da xawa jagadi sama yarama jagadi may len mako rek ma dem keur ga ñaari soxla na nak ci sa way ci sa way togler rek lay jambar jambar ngi ni jambar fakh deug limu def ni dako donu ca baye baye bam nekke tout tang lako baye daan yobou tol jambar la de bismillahir rahmanir rahim li ba jam la ndijay li ba jam la lay melni ko jundi dak ni ndijay mati ana mati ndijay mati lan ana mati dando ndox ci ten bi fimi segge fofu la daano xolal bu lagale yaboma te musoma yab te doma yab lagale ni li ma mat gana ma mu daano ci ten ak mu def ni sa tank bu fi jam ta mati tegu fi Oh,
Oh.